bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen jaare bu baax di leen ñaanal bu baax jàmm ci yaatu ak ci xéwal ñu di am ay leeral yu ñuy jéem tuuti rek ci ay kàddu yu ñu dégg ci jëmm ju baax ju tedd muy Serigne Moustapha Diop Koki ci conférence boobu mu doon def ci Daaru Salaam ci Maam Cheikh Anta am ay wax yu mu ci wax mu mel ne it am na ñeneen ñu ko dégg na neen gisa ko na neen loolu nag moo yàgg am ndax ñaari wax moom fu mu jógee rek dina am ñu ko gisee na neen dana am ñu ko jàng neen ndax si Moustapha Diop ci waxtaan wi def ci wax ci ne Maam Cheikh Anta buñ ci waxtaan li mu bëgg mooy ñu waxtaan ci Maam Cheikh Anta al arif billah diggam ak boroomam waaye xeetu waxtaan yi ñu tàmm dégg ci suñ conférence yi ñu bañ a jëm ci lu mel noonu comme defal na diw nangam def na nangam lu jëm ci àddina waaye ñu wax diggam ak boroomam arif billah naka la daan jaamoo su boroomam wirdi yam daan def askar yam daan def tarbiye gam daan def tarxiye gam daan def tasfiye gam daan def ñu waxtaan ci wàllu woowu ndax loolu mooy li am njëriñ loolu mooy li nga xamante nit bu ko diggee dina ci mën a jàngee dina ci mën a jëriñu waaye nag moo wax it ci ne dafa maru xondooñ te loolu muy lu yaatu lool ci jamono ji nii bari na lool ñu mar yàlla nam ma ko bëgg ko di ko wut di ko kër yi ci guddi ak bëccëg mu jaral leen lu nekk mu wax it ci biir waxtaan wi loolu nag moo indi tuuti polémique ci xasida yi dafa romb ay nit ñu di ko jàng mu ne loolu baax na lool bari na loolu aw yiw waaye nag doyut mu mel ne wax jooju daa am ñu ko déggee na neen bëgg caa indi leen waaye loolu mooy li am xasida yi sëriñ bi moo ko bind digli ko ñu di ko jàng mu ko daan jox mag ñi ñu ko daan jàng waaye maanaam loolu mu wax ne doyut loolu mooy li am dem ci marché bi rek fekk jaaygati téere yi nga jënd say téere dem teg sa kër di jàng lu baax la aw yiw bu baree ngi ci waaye nag lu baax lu ne daa am lu ko gën a baax waaw ki bëgg nekk ab suufi yu bëgg a sóobu bëgg suñu borom ban ko ma xamee ak mbir yi loolu doyut ci moom ndax fiñ ko teg mooy mbir mooy wax mu nekk day am foo koy teg ci lu wóor loo koy teg sëriñ bi moo bind xaside yi joxoon ko yenn ci mag ñi ñu ko doon sotti di ko sottandi ci seen biir am ci ñoo xamante ni mbindum sëriñ bi direct ci loxoom lañ am ci ñoo xamante ni ci seen sotti bopp lañ ko am xaside yi di tas ba agsi ci ñun waaye li Sëriñ Moustapha wax mooy li am ndax ku yàgg gëstu yàgg xóotal sa gëstu ci mag ñi wala bokk nga bokk ci kër goo xam ne ay mag ñu àndoon ak sëñ bi ña nga fa xam nga ne wala gis nga ci mbindum mu jóge ci sëriñ bi ak xasida goo xamante ni naka mag ma daan jànge ak biñ ko moolee di ko joxe ci téere yi ci marché bi nii niñ koy jànge bokkut ndax ñaar fukki at yi ñu weesu nii da ngeen di gis wala dañuy gis koo xam ne guddi ak bëccëg mi ngi ci xasida yi di jàng guddi ak bëccëg noppalu wut ci xasida yu bari te wuute te gént gu leer sax diggam ak borom mënu koo am loolu nag ab jàngat la ab seetlu la te la ko jiitu ñaar fukki at yi soo ko dindee la ko jiitu da nga daan gis dongab tarbiya bu nekk ci daara di tarbiya wàccegut sax nekk ci daara ja di tarbiya te wàccegut sëriñam ba koy tarbiya am aw bayt wu mu ko jox ci xasida bayt woowu mu di ko jàng ci jamono yi mi nekk ca liggéey ba bayit woowu mu cay def di ca dindi di ca gis loo xam ne nit soobu na tasuuf ay at te mënu koo gis kon li Sëriñ Moustapha Diop wax ab déggi na laaj bu ne jàng xasida rek doyut mooy jël xasida di ko jàng niñ ko gisee niñ ko bindee rek doyut am na leneen lu ne ci biir moo xam ci xasida yi la moo xam ci askar yi la loolu nag dana bari ñum xaw a diis ci ñoom ndax la tax mooy ñu bari ci boroom xam-xam yi wala boroom tur yi wala boroom secret yi dafa am mbir mu nekk ci ñoom li
benn boroom xam-xam di wax di tabe ba tabe jeex, tabe ci wilaaya mooy li gën a jafe, mooy li Sëñ Tuubaa def, mooy tabe ci wilaaya, maanaam jël wilaaya toftal ko nit, mooy tabe gi gën a jafe ci tabe yi. Nit mën naa tabe ci alal, nit mën naa tabe ci jëmmam, nit mën naa tabe ci xam-xam, waaye tabe ci wilaaya moo jommal suufi yi, te mooy tabe gi Sëñ Tuubaa tabe. Sëñ Tuubaa tab gi mu tab gi nekk ci moom dafa jommal mboolem xeetu tab yi, muy tab gu kenn musta xam, kenn mus koo gis, kenn mus koo dégg. Mboolem téere tasawuf yi soo koy déglu di ko jàng, maanaam di xool suufi yu njëkk yi fi masoon a jaar, fañ jaar ak seenu mbooloo, fañ jaar ak seenu taalibe, tab gi Sëñ Tuubaa tab ci wilaaya daf leen a jombal. Tab googu nag ba fi Sëñ Tuubaa jógee dafa mel ne dafa yóbbaale tab ga. Wilaaya am na ba tey, am na fu mu am na ñu ko am, waaye tab gi ci Sëñ Tuubaa tab ba tax ñu bari daan bàbbi ko fu nekk ci àddina bi di ñëw ci moom, te ku ñëw ci moom mu wan la ci sa diggante ak sa borom loo xamante ni nit toog na ci béréb di fa jaamu juróom-benn fukki at di jullee ko wóor lu ne mu di ko gis. Ki ñëw yendu ci Sëñ Tuubaa ñaari waxtu wala benn waxtu wala 30 minutes génn jommal kooku, loolu ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee, ci moom lay am. Sëriñ bi nag daana joxe xaside yi mag ñi ñu di ko sotti. Am na ay secret yu nekk ci biir yoo xamante ni sotti yu mujj yi bari na ci yoo xam ne nekku ci. Ñi am bindi mag ñi wala ñi bokk ci kër yu mag yi nga xamante ni ci seex yu mag yi ñu ràññee woon ca njaareem, buñ dégg li may wax dañ xam li may wax, dañ xam ne bari na ay secret wala ay mbir yu nekk ci xaside yi yoo xamante ni jàngikat yi jotuñu ci, gisuñu ko sax. te ñi nekkoon ci daara tarbiya yi ci ati 1960 ba 1980 ñi jaaroon ci daara tarbiya yi li may wax am na ci ñoo xam ne suñ ko déggee dañ ko xam, ndax bu njëkk ci daara tarbiya yi yooyu noonu nit daana nekk ci daara di tarbiya wu, sëriñam ba muy tarbiya wu jox ko wenn bayit ci xasida, wenn bayit woowu mu ciy def di ci dindi di ci def lu kenn mënta xayma wala lu kenn mënta xam. Moo tax bu nee jàng xasida rek doyut, mooy jàng xasida rek doyut, kon nañ gëstu lan mooy xasida ba noppi. Ndax Sëñ Mustafaa boroom xam-xam la, kenn nattablewut loolu, ku yaatu ab gëstu la, ku sori ab tànk la, kon bu waxee mbir moom jar naa xóot, jar naa xóotal. te it jaamu yàlla gii dindi aw mar sa diggante ak sa borom, ku saf sàpp ci sa borom moo la ci mën a teg. Misaal mi mooy ki jël aw tur ci asmaul husna di ko sikkar, mën na ko def ay junni te mar wa mar mën naa bañ a dañ, waaye mën ngaa dem ci suufi yu bu xamante ni saf na sàpp ak borom mu jox la loo xam ne matut sax téeméer wala matut junni, mar wi nga maroon sa diggante ak sa borom saafarawu. ñiy gëstu te xam nañ li xew. Réew mi nag daa neexatut a waxe ci tasawuf, ndax ñu bari dañoo judd ci ak tasawuf màgg ci, waaye xamuñu lan mooy ak tasawuf. Am na ci ñoo xam ne xam nañ ak tasawuf, jàng nañ ko ci téere yi, waaye jëfewuñu ak tasawuf. li seen bakkan laaj rek la ñuy jëfandikoo. Kooku nag bu déggee ay wax du ko mën a xam, waaye ku kumpa dañ sa diggante ak sa borom nga xam li xew, xam nga ne mbir yi bari na lu manqué, bari na lu dikkut. Léegi nag loolu manqué te dikkut nañ ko gëstu ji te jéem koo xam, te gën a xóotal gëstu bi, te gën a xóotal askar yi, gën a sax ci borom bi, gën a sellal, gën a góorgóorlu. Lu baree bari mën nañoo dem ba di ko gis comme na ko mag ñi daan gisee. Di ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex ànd ko wér ak wérle, di jaajëfal mboolem soppe yi ak taalibe yi ñëpp. yaa ngeen def.